leen di nuyu bu baax a baax di leen sant di leen gërëm di nuyu waa département bu Koungheul yépp di nuyu waa Sénégal man la Babacar Ndiaye nekk directeur général office de gestion des infrastructures sportives et en même temps coordonnateur départemental Pastef Koungheul di ñëw rek ci xew-xew bi nga xam ne ni am na ci Sénégal mais plus particulièrement dans le département de Koungheul di génn àdduna sunu sœur sunu mag l'honorable député Fanta Sall bi nga xam ne Koungheul la dëkk bi loolu amee aussi vraiment Sénégal yëpp am naxar ak tiis mais particulièrement le département de Koungheul donc di ñëw rek di massawu Sénégal di massawu le département de Koungheul en tant que coordonnateur départemental de PASTEF ñu seqoon langue politique ci opposition ñoom ñu nekk au pouvoir ba tey yàlla def PASTEF arrive au pouvoir ñoom ñu nekk dans l'opposition mais lépp rafet vraiment dara mosu cee ñaaw dara mosul dox lu ñaga suñu diggante ak sunu mag jooj di Fanta Sall lu dul jàmm ak salaam ñu gis aussi liggéey bi nga xam ne nii daan na ko def ci département bu Koungheul liggéey bi nga xam ne aussi taxawee woon na ko département bu Koungheul au niveau de l'Assemblée nationale fu mu nekkaan di xeex pour les intérêts de Koungheul donc mu nekk royukaay nekk loo xam ne ni aussi député yi nga xam ne ni ñoom la ñu am ci 15e législature bi wax dëgg yàlla war nañu mën a roy ci moom ci jikko ci taxawaay mais aussi ci gëm boppam ci gëm li nga xam ne nii moom mooy le département de Koungheul te gis nañ ne ñu ngi ci tànk yooyu xanaa dañ leen di ñaax rek di masawu waa Koungheul yëpp en tant que coordonnateur départemental de PASTEF et au nom du parti PASTEF ñu ngi koy jaale waa Koungheul yëpp di ko jaale sa famille di ko jaale ses militants ses sympathisants di wax ne waa PASTEF Koungheul vraiment ñoo ngi jaale ñëpp ki nga xam ne nii mooy suñu mag suñu jigéen suñu sœur suñu député di ko ñaanal yàlla njégal yàlla xaraw ko aljana di ñaan suuf sedd ci kawam ni taw bi ak nawet bi seddee yàlla na ko suuf seddee ci kawam vraiment ñoo ngi masawu ñëpp di leen sant di leen gërëm jërë ngeen jëf merci